ngi partage ben vidéo ma bëgg vraiment ngeen partage ko pour autorité yi jot ci lolou gaay nan fagaru bala ngay laklé donc bori kolda la vraiment ngeen fexé ko partage ne ko ñëpp partage ba el malik kilifa yi jot ci moy liggéey bu bon bi fu mak sal liggéey rek pont taf yëngalam yoyu non ak tali taf yëngalam yoyu muy défar nga xam tini élection day jot muy parax parax yi mu la défar lo xam tini défarul gis léma défarul gis tal dara du ci bax liggéey yu bon mom la donc ñu fexé bu autorité yi jot ci pour dimbali population bi défarat pont bobu ngeen xol waaw chauffeur yi jëgé yoro fla bu bénn di jëgé kolda di dem yoro fla bu bénn yoro fla dem kolda ngeen def attention bu baaxa baaxa baax pont bi dafa dem ba paré c'est très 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 dangereux gis ngeen ma sé fi doon défé wacc ci terrain bi mais yeen né ngeen da ngeen opposé wu mais yeen sen adina né ngeen ba du ngeen mësa wacc ci terrain bi xex li ngeen di opposé wu kon yeen sen xex yépp saga nday la taf Ousmane Sonko taf ye wajur bu jigenam taf Basirou Diomaye Faye wala taf kenen ak kenen di saga bu sen xol sedd ngeen dem teud nelaw bu suba ngeen defat non aleg leg ban jariñ lenen amal lolou fan la len di yobbu nit kay su amé lu ko metti ci rew da ngeen am ay droit comme ñu am fi ku fi am lu na naxari am nga droit manifester wacc ci terrain bi waye yeen waxuma la wacc ci terrain waye mbedd sax du ngeen fa wacc ndax lan ñemu len ko ci dugg ci kontam defu fa turam do gis photo ay tapet ngeen legi lolou ban jeriñ la len amal dama len di laaj yeen kay neex ngeen opposé neex ngeen opposé man ba sañon sax Basirou Ousmane ak Basirou dañuy am opposition dañuy genn di compter di opposé wo ni parce que ñun biñu opposé wu am nañu fi nek bitim rew sama zar gi nga xamanteni musuñu saga yalla dimbali nañu musuñu wax lu ñaaw waye nak dañ doon taxaw ak jakarlo ak Macky Sall nan ko li nga bëgg def do ci am ndam Ousmane Sonko mi nga japp bu ko duggal ci kasso bi do ci am ndam fan la mujjé kan mo am ndam ñun ñu am liñu bëggoon ami bëgg de ngeen nan no serigne si wa ak passé fi respecté wuñ serigne si amuñu cër ci serigne si té ngeen na dimbali ngir yalla ak yonentim ngeen bayyi bobu débat serigne cheikh saliw mu serigne saliw mbake xana yeen ken kona buñuy wax serigne xana ken gënu ko ku doomi serigne saliw mbake day tok Ousmane Sonko tok mu yëkëti kamil tek ci loxo Ousmane Sonko wala Ousmane Sonko yëkëti kamil tek ci loxo serigne bass abdou khadir mbake ngeen xamne mo tok ci magal gi Ousmane tok mune ko politiciens ci biir réew mi li nga am ci biir Touba politiciens musu ko fe am mais pourtant senghor jaar na fi politiciens la Modi Kenya politiciens la Ablaye Wade politiciens la Abdou Diouf politiciens la won légui nak ñooñu ñëpp Macky Sall ba Macky Sall bi fi joggé ba ci Macky Sall bi fi joggé la la wax politiciens la mais li Seydina Ousmane yalla defal ko ko biir Touba mais kan la ko defal ci politiciens yi dima li len ma ngeen wax ko Seigne Bass Abdou Khadir mo tok ñepp tok mu sédel ko ko yeen seen président bi fi lañu dem magal Touba daw do jabar ji nek fa di ragaju di melni ku dof ki xolal suñu jabar président yi rek niñu correcté niñu amé yar xam li ñuy sol xam fan lañ wara tek sen tank waye nga ma yalla jéggal jabaru président bo xamanteni ay mbaxal salum ngay organiser bir palé fu salum la ma xala sama mbokk salum la foot bol ak tamar dajalo rek nga lepp bare ranga da nga melni ku tok serigne buntaxa tok ngay ragaju ci karamu nit ñi naan xawma kan su ma la jàppee dama lay rey léegi yéen réew mi jóge fi changé jóge ci fa mu nekkoon nekk ci ay loxo yu baax mais ba tey ji yéen a ngi nekk ci ay débat ethnie
Ousmane yow journaliste na ngay jakarlo Ousmane Sonko mu dem ba wuroso gi nga nan ko nomination yi te radio bobu télé bobu nonu xam ngeen ko ko mom ma i radio la Mamoudou Ibrahima yow ya yone pour ñu laaja la question bobu pour nga mbal Seydina Ousmane ci lolu mais xam nga Seydina Ousmane xamna bu tontu journaliste bi yow mi ko yabal pour mu laaja la question bobu yow la tontu yow Mamoudou Ibrahima nga nan ko Ousmane Sonko ñun sen gouvernement bi nomination yi raison de matam gisu ci bopam mune la ki ma dendal ci gouvernement bi lay liggéey pourtant domi dekk bi la domi ci raison de matam la dekk ne ko bayileen sen discours sen genre discours yoy na ngeen ko arrêter ndax du jall ki dañ ko fal nekul dañ ko fal ndax domu raison de matam la dere dañ ko fal ndax sénégalais la neko tebeuski bi Ousmane Sonko neko tebeuski bi passé gisna ñuy yabal ay bis ñu wara ñew ci biir Sénégal gep yobbu nit ñi pour ñu tebeuski ji ngeen tok fa nan leen waaw raison de matam bokku ci ba boy ñoo leen far dem jël ay bis yo xamanteni raison de matam lañ doon def gis ngeen discours bobu du jall man maangi ni olof la doomi olof la mais dama def depuis 2009 ba 2014 maangi bi raison de matam dekk bu ñu xor ka jéré ay nit yu bax nak barki sayidina mohammed ay nit yu mën teranga xamé xoluñu ne ki olof la wala nangam la wala nangam dedet ba tay fi may wax ak yow suma duggé senegal sama bakkan bi bu rotul insha allah rabbi fuma mëna nek dina dem ba fofu tek fa sama tank ya askan bi ma lay ziar bu baaba mais yeen ba légui changer wu len sen discours bi changer wu len sen politique xamou len fan ngeen di tek sen tank goudi ak beccet waxi etni waxi tarixa waxi le bayi len lolou ngeen tek ko ci souf ngeen ñew ci terrain bi ñu gatsa ku mën sa morom mus ko ba mu day sa azé len méthode politique bi ngeen nekké da sa azé len ko ngir yalla ak yenen tibis billahi suma mënon yuux dama yuux ay nit yo xamne même bu xolal même bo len woyé ci politique dañu dem ah ki xam ngeen famem ah ki xam ngeen liam mais lolu ba kagn ñew len ci terrain politique bi ngeen taxaw né Ousmane Sonko ya waxone né télé bi dafa xar nañ ko défar nangam wa ñu nangu amna ministre bu détourné ah yi porte len plainte nangam ñu nangu ndax ñun lolu ñokay wax Salou Ndiaye charna la mais yeen du ngeen nek ci lolu dedet nge fu ngeen toge fu ngeen nek ci ay live yeen nga wax ay lo motivu kick diw ay nangam lamu def Ousmane Sonko yeen ngeen yabal ko xamne ancien ministre la mu tok ci télé nan waw wa passef sen gouvernement bi jomay ay serreur kessé la fal Non, yow, Marito Nyan rek la la wax, bi top ci Ousmane, bi top ci Diomaye Faye, lan la? Sénégal, musuñu xolal, gis nga, motax, Macky Sall, billahi, limu yak ci biir Sénégal, du alal kessé la yak. Jikoy Sénégalais yi bari na ci lo xamne Macky Sall moko yak. Ñun liñu xam moy sérère bi, jola bi, ay kan lañ. Serer bi hal polar bi ay kan lañ jola bi sax ak hal polar bi ay kan lañ ku sante ndjay ak ku sante job ay kan lañ senegal li fa yalla def beuri wut ci rew yi nek ci aduna bi mu am ko kay agn kay rer kay ndeki senegal kessa la am man la la wax ñimay andal goudi ak beccëk 90 ba 95% bi ay hal polar lañ worna alquranu karim bi may deg polar ci sen keur yi la ran nek bobu man demaguma sax dakar bay nek seras kaolak la la wax abou suma len di lim daño bari bokar ci am hal polar la amadou saw yalla ko yalla yeeram xare ko aljana hal polar la abou diallo hal polar la amadou bi ni bind ci sou sama grand frère la hal polar la amadou bokar amna tourondo bo xamne 2005 lañ mako tuddé linguer wallahi yayam biko jur hal polar la bimay tak soxna kaolax ñew na fa danaka nek na fa une semaine ëpp na une semaine sax ndax fa la gamo ba gamu jeex
nous sommes ni bilingues, amiba. Du gens changer ces discours yo yo nonu ay problème ethnie problème li problème lé lolu doxul sénégalais yu wedd nañ ko gëmuñu ko affaire neddo ko bandum bobu jeexna gasi abana du dem ko yo journaliste en tant que journaliste Ousmane Sonko jaxarlo ak yow loko warona laaj Ousmane ah lan ngeen préparer pour raison de matam ah Ousmane yende lan ngeen préparer pour foota bi yeb ah koku ñun mën lañ la d'accordal way jakarlo mom nan ko Ousmane waaw dañu gis ne ñi ngeen fal ñi ci bari raison de matam amu ci Ousmane Sonko mom ku ko xam xamne ko boko togné goudi balay beuta set mu fayu lim la tontu doto ko defati ba aduna di tukki neena la ki ma dendal la la wax ci gouvernement bi la nek mais dom raison de koku ne ko maangi ni man ci bir gouvernement bi la nek waye dom raison de matam la muna waji arrêté len sen discours yi ne ko ana ñi ngeen di wax ne ñoy dom raison de matam ño fi nekkon 12 ans ñi nekkon ay dom fouta ne ko wax ma ben len luñu def ci bir fouta adam lan lañ fa def té pourtant ñi ci 4 mois la ñew 4 mois tek université bu matam université bi esam bi tonni mu ngi dox té bu paré ak jamm inshallah rabbi passef ñokoy inigré ñi nek fa 12 ans hôpital bax sax musuñu ko fa def luñ fa nekké phosphate ba fay génné yépp ñukoy lek goudi ak bëcëk légui yeen changer wu len sen mental yi ngeen bëgg continuer ci ay affaire etni ay nangam amna billahi amna kuma dégg ci ñom mu naan maréen fay sall bugul hal pular yi ndax mom séréer la yëfi dof yoy ngeen di wax